asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen ñi nekk ci cant yi di fecc, xam nga fecc man duma ci expert, xaw ma ndax da ngeen di dukkat, xaw ma ndax da ngeen di ndaw rabin, da ngeen di raas wala da ngeen di lëmbal, xaw ma ci benn la ci. est-ce que te ngeen woon a seet yoon wi du caagi ni ñëpp la neex de ak am ñum naqari sax fecc mi, ndax danoo xam ni waxtu ni mu seeree mënoon nanoo waneel Sëñ Tuubaa ci waxtu yi nu am, waneel ko yoon wi lu dàq li ngeen di def te gën ko. fecc moom fecc mi ngeen def ni benn yiw da cee nekkul. am nag benn borom jaxasaan boo xam ne moom baal xel say mbokki murit, bu dee ab murit nga baal xel sa mbokki murit, li ngay wane nii bëgg nañ nga wane leen lu dàq lool. tool yoon wi moom mand du fi mayee garaat. fecc rek gisagun ku fi may kenn, gisagun lu fi may kenn fecc. waaw ginnaaw jot naa ni kàddu gi nag danaa waxaale itam ñu bare ñoo xam dañuy ne ci yoon wi tey bëgg a layal yoon wi di ko teg ci xelam képp, du caagi ne yoon wi xel mu jub rek la. ba tax nu waaye bëgg a layale yoon wi rek dem seet lu jub ci xelam. maa ngi dégg koo xam ne mu ngi taxaw di wax ndogu yi nga xam ne njabootu Cheikh Ibrahima koy togg mooy itaamu taam di lu am cëslaay ci lislaam, waaye waxee na ci ñoo xam ne ñu bëri sax ñu ngi mel ne jëf jooju du jëf ju baax, te ñoom tam ñi koy toon teguñu ko fenn fu ci bakkan rek, ndax xam nañu itaamu taam lu rëy daraja la li wàcc illaahi. waaye teewul nam ca waxee mooy mel na ku naan bu ngeen wooroon 3 weer ñu jox leen dogu 3 weer te du ngeen dem àjjana dañu fi baax. sa àjjana jooju bu ko wékk ci ñi ngay jox ndogu, wékk ko ci jëfal yàlla lu baax te rafet ci njot. àjjana moom yaatu na lool te li fa yóbbuwaate nag bari na lool. xeetu jaamu yàlla yi nga xam ne li ñu xam ci li yóbbuwaate àjjana dafa mel ni nit ñi ñaar lañ wax. ñaar mooy jaamu yàlla sabab la ci li fa yóbbuwaate àjjana, sabab la ca sax. ba ca des mooy coobare suñu borom dana fa dugal ku jaamu, dana fa dugal ku ko neex. lii nag mooy loo xam ne fóore du ko weddi moom. suñu borom dana dugal àjjana ku góorgóorloo, dana fa dugal ahlu taqwa moo am ak ahlul maxfira, dana fa dugal ko xam ne coobare ma ko fay dugal. te ab murid moom maanaam du jëfal yàlla ngir àjjana, day jëfal yàlla ngir yàlla dafa yaayoo ko jëfal. boobu cër Sëñ Muntaxa waxoon na ne yaakaar naa ne murid bu dee yitte ja kawe ne dëgg àjjana du ko tax a jóg, ndax àjjana sa moromum jaam rek la. yàlla am na lu dàq àjjana, am lu gën àjjana. kon ab murid du caagi ne àjjanaa ko tax a jóg bu dee yitteem kawe ne dëgg ndax yàlla dàq àjjana. yow ma la koy am sunu borom bu feeñoo waa àjjana ba noppi day santaan malaaka yi ñu yokkaat neexaayu àjjana, ndax àjjana day soof ci ñoom moo tax. waaye nag suy delluwaat am na mu xarraboona yoo xam ni fa sunu borom ñoom la ñuy nekk. loolu nag daanaka mooy cër ba fexe ba bokk ci ñi nga xam ni yamal xiyaam malawul a'la la ñuy bu yamal xiyaamee malawul a'la la ñuy dëkk ñoom. àjjana récompense la. sunu borom am na lu ko ëpp, am na lu ko dàq. loolu nag mooy cër mooy min hal mataaya bi himmatin aliyaati. ab murit foofu la yitteem war a jëm. kon nag du loolu mooy war a layal ndogu yi Baay Faal yi togg. ñoom kenn du seen interlocuteur ci diine ku dul Sëñ Tuubaa. fi mu toll Baay Faal kenn mënu koo xëyloo ci toolu ku dul toolub Sëñ Tuubaa mënoo ko cee xëyloo. maanaam gis nañ waa lislaam gi nag bari nañu ñëpp ñu jox ñëpp seen cër te nangul leen, waaye ñoom seenub liggéey ci Sëñ Tuubaa lañ ko jëmee, joxuñu ko kenn. buñ koo joxee itam noppi nañ ci. waaw yow na xëyaamee nag ginnaaw suñu borom nee na wa wajadu maa xamilu xaadira, kenn ku ne wa kullu insanin alzamnahu ta'iruhu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawmal xiyaamati kitaaban yalqaahu mansuura ni ko iqra kitaabak kafaa bi nafsika al yawma alayka xasiba. lu fa waay fekk rek muy loolu. waaye kon du loola ko war a layal. fecc mi daal ak yenn xutba yi
ak di tooñaale loo xam ni sëñ bi jàngalewu ko njabootu sëñ bi jàngalewu ko waaye da ngay gis murid boo xam si ci sañ-sañam moom diine ji dafa am ñun ko bokkal nag ñoo xam ne war nañ leen a waggar ñun itam war a xool am na ci loo xam ne soo ko waxee day kobas seen xol da koy metti da koy domp te bokk na ci ab jullit mu musal jullit ñi al muslimu man salima al muslimuuna min yadihi wa lisaanihi néew ma nag bu kenn tontu moom ku kii moom ku dugg ci yoonu xoos moom nañ ko sabañ bam saf waaye toujours nañ koy teg ci xam-xam ak njàngaleem yoon wi akub yar ak dal ak bañ a mel ne tooñkat yi ndax ku yaradiku saa boo dajeeg moom na nga xam ne bin lay yar ngir boo dajeeg ku yaradikoo tax koo xam ne bagage yi diine nekku ci moom mooy yaruwul wala qad amuru ala laimu yasubu nii fa aifu suma aqul laa yaani nii dina taaralaatal daal taaru yoon wi ndax yoon wi moom bu dee nit dafa bëgg a taxaw ci xel mu sell rek wala ay téere yum jàng wala yooyu ngir wane ni yoonu murit du yoon wu dëggu reetaan ko yërëm ko moo gën nga di ko naw wala di ko fonk ndax loolu am na ñu tàmbali woon di ko wax ba màgget yor yat di sukkootu te amuñu ci ndam Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu ak mag ñim tombee leen jamono bu nit bëggee ñëw wax ni baaxuñu woon maanaam bëgg koo layal daal bëgg a layal ni sëñ bi loolu itam da koy bàyyi loolu rek xam ni dugg na ci coono boo xam ni du ko gaaw a wàcc mooy bëgg a fexe ba wax ni sëñ bi nekkul woon ci diine kon diine kenn néew ci li sëñ Muntaxa wax ni sëñ Musaa Jatara jàngal aaya bi mujj ci sootu Ahzab inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa asfaqna minha wa xamalaha al insan innahu kana zaluman jahuda ba mu àgg mu ni ko amaanatu diin googu nag laay wax ne bu dee sëñ Tuubaa matalu ko kon kenn matalul sëñ moom bu dee nekkul ci diine doo fi tudd tur nag naan kii waaye dama naan kenn néew ci woon waaw man loolu mooy sama kii man li tax ma jàpp ngir gaa yi ba xam dañ man dara ci murit gi wala ñu man dara ci Baay Faal gi sama bopp laa ko natt mooy man ku ci wóolu boppam na fexee man ba détourné ma rek su boobaa man ndax man maay ki mooy man maay ki gën a tuuti ci donge yi léegi nag lu waay jàng ba ngir bëgg a mabbu murit gi ak di ko dajeeg yooyu na tàmbali ci man fi mu toll nii gars yi ne ay picc la ñu yor ak matt ak yooyu yëpp waaye bi ñuy daaj man yëguma ko sax mu ngi mel ne challenge boobu nga xam ne dafa am ndaama genn duguj goo xam ni daa fekk ponkal mu toog mu sàcc téléphone bi di daw bay xixit daw di gestu daw def na li man lépp waaye bi mu taxawee ngir noppalu bi sa waaye gestoo ba léegi da ko gis ci wetam mooy waaye daa taalal loxo bi rek nangu téléphone am maanaam lam daw lépp def ko ci yitteeg yëpp saa yi daa taalal loxo bi rek nanguwaat téléphone bi man na gars yi lii ñuy wax nii yëpp ni ma déggee Sëñ Ahmadou Mbacké Daaru wax ko da lay gën a gëmloo Sëñ Tuubaa te li nga ciy déggee mooy fal kullu minhumu lahu nuuraani kama nassa bihi sawla irfaani fa nuuru daf'in yadfa'ul mahruma wa nuuru jalbin yajlubul makruma aw kama xaal waaw dara ngeen mënul ci Sëñ Tuubaa dara ngeen mënul ci yoonu murid dara ngeen mënul ci Cheikh Ibra ndax jamono bii nga xam ne kaddu yaa ngay tàng nit ñi di wax ba mar mbana yee ñoom ña ngay tegee di togg ba ngoon jotee ñu yóbbu te li ñuy togg nag kenn joxu leen ko nag moom du kenn ku leen ko jox ñoo ko ñaqal seen bopp te jëf nag balaa teey boroom ñaq ko ba mu leew ko mu delawaat ko yàlla loolu kenn mënu koo ayibal ci diine bu ko bëgg ayibal diine doo ko teg fenn kon daal saa su nekk nañuy gën a soññetewaat mbokki taalibe yi watandiku fecc mi yenn wax yi nga xam ne itam amul solo laxnal xawli nu wattu ko te waneel sëñ bi itam te waneel sëñ bi loo xam ne ndax sëñ bi fascination bi nekk ci yoonu murit mooy lépp rafet bi weeru koor gi nii dikkee boo xoolee ni alxuraan dundee ak ni ko xale yi di def nga xam ne kenn ku nekk ci ñun jullit ñi li ñu war a mënante mooy ci téere bi yàlla ak jëf te loolu boo xoolee li ci ñi nga xam si dañuy ayibal mag ñeeg di ayibal murit yi ñoom fi mu toll ñoom mënuñu ko ñoom fi mu toll
mënunu lool ci alxuraan mënunu ci daal lu bari dañ cay nekk di jéem rek waaye dafa mel ne sax siru ba suñu boobu leen koy nëbb ku ci jug fii sax ngir jéem a wax bu dee ci sëñ bi la ko jëmee da ngay gis ne alxuraan ja day mujj gàntal ba jaxase rek lay def bu dee xadis mu jaxase ko ci yooyu rek lañ nekk